Marsa je bez nikde. Yeen wo ko say ngeen won ma lo xamni ba ma deme dama don titeru ndax dama leena gis ngeen liggey benen liggey bu organisé wu andando bolo bop nday ak bayyi di yekatindo di tegalo bima deme tamit dama ko naw et j'ai rapporté à qui de droit moui le coordinateur tout ça là mi nga xamni tay moy adjoint samba koyta mais mo fi togal samba koyta ba ma deme dama ko rendre compte ñamay liggey ndol bima président Macky Sall woyé fi ci dëkk bi dama jaalé dama ko di lima gis ci dëkk bi kon man loolu moma war dañu la nak ki nga xamné bëggo mu nekkalé bako won yeenama won ci ñaari fan rek jang na wa Marseille motax bima ñëw ci salle bi lima fi fekk bëttuma kon nak yalla na leen yalla may ngeen agalé seen sago té ngeen voté ji sensibiliser nit ñi ñu voté ji jëli seen carte électeur ndax yeen grand électeur yi ndax yeenay wote senegal kenn mu ci nek diko bindal fukki gemini fukki nit yu ne rek yu mata voté yu ne ngeen xamni seen dund ci yeen lay joggé yeen man ngeena voté lo ñooñu lo may importance kon nak gudina té dañuy jël train bi dañu xaar ma ngi jaajeufal ñepp jaajeufal samba ña demna jaajeufal wa kan jaajeufal wa nice goor ak jigen nak jigen ñi nak la gëna jaajeufal jaajeufal nak sama daaira sikrula li nga xamni amna ko fi te dana fi ñew nak ngam special pour yeen and ak les femmes de la paire nak de France ñew fi ci dëkk bi waaw ñu daal def rek na ngolum cheikh ibra ñew leen di xaar kon nak jëna jëf la salle yalla na yalla may ñu fekke dewen ngeen bal ñu ak tawsi gi bal na ñu moy nak mom andu male ko jarom ma noy asgor bu makki wacce mom do lor na nuy na ñep geureum na ñep munu ñoo togaat nak lu yagg parce que suñu principe